léegi nag waa Ngor laay wax vous êtes devant l'histoire suuf espace objet lañ doon bëgg a jël ci yéen Ngor di toj tey bakkan lañu rey ci yéen bëgg naa Ngor jug àdduna Sénégal gépp jug ñu xam ne bakkan Macky Sall waratul rey benn bakkan ngir yàlla gaay nañu won Macky Sall bakkan dafa fort li waa ji naan nawle daa fort nawle fort wala bu fooree it bakkan a ko gën a fort Jiar kontaane jox cër mbokk àdduna jiar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV Kona mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité ci seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci tolluwaay réew mi donc di wax bàkk bi rek doolee jën ndox la doolee saxaar raay la mais doolee site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire partager donc abonné bi lu yomb la te leen ko def c'est très important waaye di aimer vidéo yi mooy di laal touche bu bleu bi di ko laal di ko liker mooy baaraam bi def nii c'est très important maa ngi leen di bëggee ñëpp di siyaar ñëpp ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dëgg-dëgg jàppal C'est le bon TV donc nag gars yi tey comme chaque jour ñu leen koy tàmm defalee suñu xol neexul nag ndax li xew Ngor dinañ ci wax en général li nga xamante ni daal mooy métit yi xew biir Sénégal chaque jour liñ naan chaque jour dafay gën di yéeme liñ naan chaque jour daal qu'on dort et on se réveille il y a des nouveaux dossiers léegi man nag je demande sunu xaar bi jusqu'à quand ba kañ ndax góor dafa am noo xamante ni su ko naree dundee mu dee moo ko gën te ñun on est devenu des esclaves chez nous donc lii da ngay laaj lan moo xew ndax ndox mu sedd déglu leen ma bu baax li may bëgg a wax ndox mu sedd faj mar moo ko tax a jóg soo demee ba mënatul faj sa mar da ngay couper sa frigidaire courant bi dafa cher nit lan lay doyee état lan lay doyee président lan lay doyee gouvernement lan lay doyee police lan lay doyee gendarmerie wala lan lay doyee justice en général lan lay doyee armée pour lan pour sa protection pour lan pour tawféexu askan loolu la ñuy doyee état waaye léegi su demee ba ñun suñu état yooyu dafa nekk mujj doon menace ci ñun suñu institution yooyu ñu tegoon pour soulagement des populations mu doon léegi menace ci ñun léegi ñun lan ban taxawaay lañ war a am mooy chaque jour ma koy wax di koy waxaat toog di jooy arrêté wul dictateur toog di jàmbat arrêté wul dictateur toog di yërëmtalu arrêté wul njiit bu bon ndax damay wax ni ku la ëpp doole toog sa kaw di la duma wàcc ma yaa ngi may gaañ du tax mu baal la xam nga luy tax mu bàyyi la mooy nga fayu nga téye ca loxo ba te dafa jot nag ñu wax nguuru Macky Sall bi arrêté leen doy na ndax du ma nekk fii mel ni ku jaaxle ci rey bi ñu rey xale bu jigéen bi dëkk Ngor man duma ci jaaxle parce que c'est la énième fois qu'on tue des innocents des Sénégalais mais xanaa gisoo leen manifestation ay policiers yu yoot ndànk dem jib benn xale bu yor drapeau ni ko tell bal ca parterre mu tëdd dee kooku dafa jar autopsie kon c'est pas la peine ñu leen di wax ni bavure policière yi policiers yi wala gendarmerie ñu ngi rey Sénégalais yi parce que yéen a ko gis ak seen bët kon ñun dégluwuñu ay procureur c'est pas la peine ñuy déglu ay procureur di xaar ay procureur François Mancabou mais jël si wuñ ko këram tranquillement yóbbu ko rey ko procureur génn def vidéo ne am nañ vidéo 13 minutes bu François Mancabou di mbëkk giri fiñ ko dugaloon
te dañ ne il était en garde à vue garde à vue loo ñàkk a jàng xam nga mooy dañ la mettre en garde à vue mooy ñoom seen responsabilité mooy seen bët bañ a teggeeku ci yow moo tax su ngeen demee ci poste de police yi wala gendarmerie yi su ngeen gisee poste bi monté dafay jàkkaarloog violon bi ndax violon bi sa bët waru faa teggeeku ndax koo xas ba jàpp jëlee ko ci ay mbokkam yow yaa yor responsabilité am lu ko dal yow lañ koy laaj yow agent bi moo waral booy dugg garde à vue violon dañuy tekki sa ceinture bu dee am nga ko boo solee tubéy bu am ñoor dañuy dindi ñoor gi simmi la ba nga desee caleçon bu dee caleçon bi dafa am ñoor dañuy dindi ñoor gi pour bañ boo takkee jaaro dañ koy dindi lam dañ koy dindi boo defee pressing sa làmmiñ dañ koy dindi bu dee jigéen nga boo bënnee sa nopp dañ koy dindi lépp lu la mën a gaañ dañ koy dindi loolu pour lan la pour yow ci sa bopp nga bañ a lor sa bopp nga bañ a gaañ sa bopp kon comment se fait-il que des gens meurent dans des commissariats dans des gendarmeries te du am ñu naan ay autopsie lan moo jar autopsie nan ngay jàppee nit ci contrôle 22 heures yóbbu ko mu dee nga ni mort naturelle mu dee ci say loxo nga génneel ñu autopsie ne mort naturelle te mort naturelle ba yaa ngi ciy tudd ay pancréas mort naturelle ba yaa ngi ciy tudd ay rab ay daanu rab te la loi ne reconnaît pas ay rab ay jinn ay dëmm boo jiinee nit dëmm sax wala rab bu la yóbboo ci yoon doo wax dañ naan la na naaw kañ la loi di reconnaître rab ba procureur wala di nommer ay naan dafa daanu rab comme ay lébu lañ rey nañ doomu jàmbur état buy fen lañu am état bu dul wax dëgg te musuñ ñoo wax dëgg chaque jour ñu ngi rey xoolal ki àndoon nag luy day gan ci yéen wala ngeen xaar ñu jeexal ñu ngeen doog a jóg xool leen ki àndoon ak booy jinne nee nañ njàmpe la xaroo njàmpe François Manka bu ana vidéo 13 minutes bi daa génn c'est sa famille ñooy jooy ba tey ana Cheikh Niass mi jóge woon Paris ñëwoon di màggal si contrôle policier ci contrôle de la circulation ñu rey ko fu mu mujj bu may lim fii laay fanaan kañu rayoon commissariat de police Thiaroye ba lakk awra yi taal ko su may lim fii laay fanaan man mii di wax ak yow su ma nekkoon Sénégal ba tey rey nañu ma si gendarmerie wala police wala milice yi rey nañu ma Pape Abdoulaye Touré barki démb kon lan ngeen di xaar ñu jeexal ñu booy rappeur bi xawma nan kaana mi ñu rey ci manifestation yi gisoo leen mais gisoo leen seeni bët yéen manifestation am ñu jël ay taatu mété di ko këdd di ko dóor ay sénégalais gisoo leen ko seen bët li Thomas Sankara waxoon rek un homme de tenue sans formation est un criminel en puissance ñun amuñu ay force de l'ordre amuñu ay patriotes yuy sol tenue ngir servir seen réew ñun ay marionnette lañu am ay nit yu tekkiwul dara ngir carrière ñun amuñu ay homme de tenue comme son nom l'indique ñun ay nit yu minable lañu am ñuy rey ay nit pour rendre plaisir à quelqu'un ils ne sont pas mënuñu leen qualifier des hommes de tenue wala des hommes qui protègent la loi kon gars yi un soulèvement populaire rek moo mën a tax sama yaay ay dina gaañoog ay kii def lii yàlla na dee ba tasaaroo taxul mu dee ba tasaaroo yàlla du reyal kenn noonam ay man ennemi laa am ak gendarmerie taxul mu faj suñu soxla France benn doomu français lañu rey xale bu ndaw maire yi jóg paa yi jóg maanaam dem na ba dañu yaakaar ni sax xëy na jàmm guerre lay mujjee benn nit dañ koy xeeb fii nag parce que Macky Sall a tué plus de 100 personnes ñii ñu sànni ci géej gi ñii ñu sànni ci rey ñu dee ñii ñu torturé à mort ñii ñu dugal ci biir kaso yi xamuñu dee nañ xamuñu dund nañ ba tey yàlla baax na sëñ Touba amul morom yàlla dinañu tàqaleeg moom 2024 yàggatul fii boo nee manifestation ñu ne xale yi ndax jàpp nañu ni xale moo war a manifester
te la manifestation maman est un droit constitutionnel gis nga yéen ñi nekk ci jàkka yi di wasifa ak jàngi alquran ak julli ak woor ak jaamu yàlla bu wér bi moo ngi nii tey mooy fexe ba ñii lor askan wi fexe ba lii ray askan wi fexe ba nguur gi di toroxal askan wi ci doole askan wi ñu jàmmarloo ak ñoom te mën na nekk su ñun ñëpp jugee benn bis génnandoo ci mbedd yi ne ko Macky Sall abal ñu daf ñuy abal te kenn du fa dee mais buñ nee manifestation ñu na xale yi ñi naan man de génnuma ñi naan nangam te la manifestation est un droit te amul benn dëkk bu xeex liberté am États-Unis gee ñu dem tey suñuy doomu réew dëkk fii Sénégal ñu dëkk liberté tax ñu may leen ci digg mbedd yi ñu def fa lanu bëgg te waxuñ leen trouble à l'ordre public waxuñ leen appel à l'insurrection waxuñ leen dara tranquillement ña fa dëkk dañu ko xeex la France gay manifestation di am Macron génn naan ne me faites pas de mort ne tuez pas des Français les forces de défense et de sécurité def leen fulla bu leen ma rayal kenn fii xamal la ñuy wax ku génn manifester boo deewee da nga perte et ñu ne ñun ay doomu aadama la nu ñuy toog di dégg loolu ku dee ci manifestation da nga perte te la manifestation di droit constitutionnel léegi lan la ñuy xaar c'est ça man question yooyu laa laaj qu'est-ce qu'on attend dañuy toog di jooy di pleurer ñu ñuy rey par kenn dañuy toog di jooy di yërëmtalu ñu ñuy rey par kenn te ñi ñuy rey tekkiwuñu dara ñi ñuy rey minorité lañ ñi ñuy rey matuñu 5% ci réew mi te suñu doole lan ñuy dóoree mais dañoo xamul wala dañoo manqué wala dañoo dof wala dañoo bëggul dara wala ay jaam lañu je demande Macky Sall fii la juddoo yaroo fi màggee fi Sénégal defal ko lépp Macky Sall ndax war na noo jommal déedéet waaye dama jooy bi ma gisee lii xew yëpp ma toog xalaat 2 mois la matagul mois 1 mois rek ma gis ay kilifa toog jàkkaarloo Macky Sall naan ko boroom xol bu rafet nga yow li ngay am moo ëpp lii yor nga réew mi ci jàmm yaa ngi koy jébbali ci jàmm ñun li ñu dal dafa métti suñu problème du Macky Sall yi moom tolul nenn du kenn ba mën ñoo dawat dafa am ñu yombalal Macky Sall lii mu nekkee ci réew mi Macky Sall mënuñu jaaxal mais dafa am ñu yombalal Macky Sall moo gën a tuut ci lii di xew ci réew mi léegi nag waa Ngor laay wax vous êtes devant l'histoire suuf espace objet lañ doon bëgg a jël ci yéen Ngor di toj tey bakkan lañu rey ci yéen bëgg naa Ngor jug àdduna Sénégal gépp jug ñu xam ne bakkan Macky Sall waratul rey benn bakkan ngir yàlla gaay yi nañu won Macky Sall bakkan dafa foor li waa ji naan nawle daa foor nawle foorul wala bu fooree yi bakkan a ko gën a foor gaay yi bakkan dafa foor nañu won nguur gi ni bakkan dafa foor nañu won procureur menteur bii que bakkan dafa foor et puis même da ngay dem ba dee Sénégal ñu lay insulter xoolal muy insulter ndaw si di wax sax ci kii bi naan ay prostitution ay ñoom dañoo demoon di def xawma patrouille di ba tudd ci prostituée comme il fait allusion que doomu jàmbur ju ñu rey sax ñu ngi koy bëgg a jiiñ caga pancréas bi ñu wax docteur ñaanee na il faut ngay utiliser alcool lu bari mooy tax ngay am problème au pancréas dégg nga mu prostitution ak pancréas bi ñu indi it xam ne comme dëkku Lebu la non Sénégal moom metti comme dëkku Lebu la ñu ne léegi dafa daanu rab kañ la loi réew mi di reconnaître rab ba procureur di ko wax di ko génnee si gémmiñam quel genre de procureur la ñu am ñeme ngaa dem police naan diw rab moo ko rey ak kañ la loi reste yi reconnaître ay rab moo tax ma ni la ñii il se moque de nous ñii respecté wuñ ñu jàppe wuñ ñu ay nit il faut que ñu jàmmarloo ak ñii xamal leen ni li ngeen ñuy jaay mën nañ koo jënd parce que mënu mën nangu procureur yi di génn di ñu fen di ñu fooye di rey suñuy bakkan ba pare di leen accuser dañuy rey nit ba pare sax di ko accuser
barki démb lañu rey nit ci biir ndox dóor ko bal mu dee pour ministre de l'intérieur génn di fen naan Élise moo ko rey ba kañ. rey nañu xale kër Mbay Fall bal ba mu dee génn naan jaasi lañ ko dóor ak ay affaire loolu léegi ñuy toog naan non yàlla baax na ngir yàlla gaay ngir yàlla gaay baadoo la kenn du ko bàyyi da ngay wiccax loxoom ngir yàlla France benn bakkanu français gënul benn bakkanu sénégalais mënuñu toog di dégg ci àdduna bi yépp képp ku laal kenn ci doomu réew ñu jug ñun ñuy rey suñuy doomu réew ñuy toog suñu yaay yi ak suñu papa yi ak suñu maam yi yaakaar ni ñoom dañoo war a toog ñu rey seen doom yi ñu naan yàlla baax naa ka jooy ak ay duma ko baal ak ay yàlla dina ma ko fajal déedéet yàlla lu une du ko seetaan na lu ko raw gars yi lii laa leen indiloon asalaamaaleykum gën leen a aimé gën a partagé jaa ngeen jëf